salaatu wasalaam ala man laa nabiyya ba'da Muhammad xayru xalqillah. Mbokk ñu leen di ziara di fas yéene kon ak yéen si leçon ñu nekkoon mooy alxuruful maftuxa muy maska fataxa yi maska yi maas si kaw comme maska yàpp mooy fataxa bi nekk si kaw yow see fas yéene si côté te incha allahu rabbi ha ma la xamala ja ma jamaa ma bi gis ngeen ni ñu koy bindee na fa nafaa léegi gis ngeen bi ni ñu ko bindee nii. am na beneen façon nag bind boo xamante ni bokkut ak bii nii boobu sax moo ëpp lu ñu koy bind su ne bi dafa nekk si mujjantalu baat nañ leen ko bind fii si kaw. ngeen bu baax ba bi ñu ko bindee si fin bi nafaa gis ngeen na qa la naqala shakara shakara shakala shakala gis ngeen rabi ak labi ni ñu amee différent ra la ra ka rakaa gis ngeen waaw kay bi gis ngeen ni ñu ko bindee fii nii ak fii nii bokkul lu ëpp nag ni lañ ko bindee di suuf lu ëpp nag lañ ko bindee su ne dafa nekk si mujjantalu baat ra ka rakaa sa ka na sakana qa la qa xalaqa ha la to xalato ha la ba halaba ja la sa jalasa. Wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammad. kon ñu yam foofu mu dese ñu benn leçon si alxuruful maftuxa muy mask yi xam ne dañ ko maas fata. mbokk yi li si ëpp solo dinañ xool li xarafe ni ñu koy bindee su nekkee si commencement ak su nekkee si mujjantal ak su nekkee